أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نoo ngi leen di nuyu noo ngi leen di siyaara noo ngi leen di balo it xaq jun yëg ak jun yëgul noo ngi koy baal ñëpp it te ñaan suñu borom mi ak njéggalam am njëriñ te amal nu ko yàlla na nu jéggal te jéggal xeetu sayyidina Muhammad wépp alayhi salaatu wasalaam noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool dimbali ko lool te suturaal ko it lool saxal nu ci ak bëggam saxal nu it ci jëfe ndigalam saxal nu it ci wattandiku tereem te àggaleel ko ay yéeneem mu mel ne ginnaaw bu nu santee suñu boroom ci tawféex ji mu defal ci mën a disuwaat di fàttalante ak yéen fàttalante yi nu baaxoo fàttalante saa bu àndee ko dogalam mooy sant suñu boroom ci ndimbal lim nu ci dimbalewaat ban taxawaat fii tey am ci yéene jën ci daan am sunu fàttalante tey nag noo nga am yéene mu jëm ci jeexintalu at mii nu ne ak lenn ci taxawaayu jullit yi nga xam ne danañ ko ci am ndax baaxoon na gis ci réew mi ak ci yëngu-yëngu yi lenn ci waa réew mi bu at mi tollee fii mu toll ñuy amal ay yëngu-yëngu yoo xam ne lañ ca jublu mooy yëg-yëgu at maa ngi jeex te ci nangam ak nangam les ko war a jeexale yëg-yëg boobu nag daa am lenn ci jullit ñi ñoo xam ne ñu ngi koy yor te wuruñu ko yor am ci gis yoo xam ne it ña ngi koy jàpp di ca teg loxo te seen yoon néewu ca ñekkul ne fàttalante na leen ko ba tàyyi waaye ginnaaw saa bu jotee ñi ko daan feeñal di ko feeñal ñi ci daan am yéene di ci am yéene ñi ci daan ne di ca ne day jaaru yi ñi ci daan wax ñoom it ñi cay wax rek bañ a tàyyi ab jullit daa am lu moom ak lu moomut am lum sañ dara ak lum sañul dara yooyu nag day baax jullit bi xàmmee leen ndax li ñuy wax ràññee bu amee rek tege ci yoon day yomb aji ràññee ji waaye saa bu ràññee amut nga xam ne kon musiba mën naa am te ñaare ku ràññeewul rek dana jafe ci yow lool nga ñàkk jëf li ñuy wax tañaxu te tañaxu moom baaxut ndax daa wóoru boroom mën na caa loru mbaa mu lore caa ni ngay loroo ci tañaxu mooy mën ngaa nañaxe ba dal ci loo xam ne sa tañaxoo la ko yóbbee mbaa nga nañaxe ba dara dal ci sa kaw loo xam ne ba tey sa tañaxu ma la ko yóbbee kon li baax mooy ab jullit daa war a fexe ba amuk ràññee nag mi tàmbalee ci xam lan mooy imaan ak luy islaam ak luy ihsaan sëriñ bi bokk na ci am njàngaleem daana wax ne lépp lu rotati fi seenum xel bala ngeen caa jëf mbaa ngeen cee wax mbaa ngeen cee toggoo aw melo na ngeen ca jeex mbaxam bala ngeen def dara na ngeen xool mbaxam loolee rot fi seenum xel lu baax la
wala la ca des la. bu dee lu baax la woote bi yàlla te woote bi yàlla àjjana la jëme ki ko wuy ji. bu dee lu baaxul la wooteeb seytaane te seytaane ca safaan ba la jëme ku ko wuy ji. bu dee adduna la nag fa jaxalnaahu habaan mansura moo pënd bu ñu wal mu naaw romb la ñooy am. kon lépp lu rotati fi seenum xel na ngeen xool mbaxam lu làmboo imaan ak islaam ak ixsaan wala déet. bu ngeen ca dajee imaan ak islaam ak ixsaan jàpp leen te xam ne lu ñu am njariñ rek a ca ne. bu génnee ñett yooyu nag wootal seytaane bu leen ko wuyu. kon ab jullit sañul lépp lu na ci am xelam mbaa mu na ci ab xolam mbaa mu na ci ak bëggam rek mu ne sañ daa def mbaa mu sañ caa dindi déedéet. fii weer wi ñu ne toll di weeru décembre ñu ne ci fukk yi mujj yi li ëpp ci yéefar yi dañ ko baaxoo dundal li woo xam ne ci am farag lay tege. li ëpp ci julli ci yéefar yi dañ ko baaxoo dundal yi woo xam ne am fo moo ciy gën a bari ak i caaxaan ak mooy yàlla. ñoom foofu lañ toll seen diggante seen borom yëg-yëg boobu lañ am ndax gëmuñu yàlla bakkan la ñuy doxe ak réer la ñuy doxe ak bëgg ci lañ ne xooluñu nag ba xam bëgg lu baax la wala ndax ñoom xamuñu lu baax. taxawaay boobu nga xam ne nag yëfar yi dañ koy am ci mujjantalu décembre ab jullit moomu ci dara ci taxawaay boobu laa wax. bu fekkee bëgg naa yëngu moom jullit bi daa war a yëngu ne lislaam diglee ku ko yëngoo te mooy ne ci loo xam ne imaan la islaam la ihsaan la. amma lu wuuteeg loolu ab jullit sañu ko du ci wax du ci jëf du ci melo. anam gii nga xam ne yéefar yi ñu ngi koy dundale 24 décembre ak 31 décembre ak bis seen diggante anam googu du anam gu sharia ak gërëm. naka la ab jullit nag mën a tànne loo xam ne sharia ak gërëmu ko ne ca laccaaral di ca def mbaa di ca wax di ca def ak a dindi ñàkk xam mbaa ñàkk moytu ndax léeg-léeg da nga gis koo xam ne la muy def ci ñàkk xam la tege. léegi nga gis koo xam ne xam na ne lii baaxul waaye ak ñàkk moytoom moo ko ca baax te ñaar yëpp nag bu jën daa war ab jullit daa war a xam bu xamee ba noppi daa war a moytu ndax xam-xam dong it doyut waaye ki xam moo ëpp sens ki nga xam ne xamul. ki xam ba noppi di moytu it kooku moom daa gënati ki nga xam ne daa xam te moytuwut. kon nay boole xam li nga war a xam ak moytu li nga war a moytu. ndax léeg-léeg gis koo xam ne la muy def xam ne ne amul kumpa ci ne lii lu yàlla bañ la waaye du tax mu moytu ko kon xam na waaye moytuwut te ñàkk moytu képp comme ne ci yow musal la du yomb. lenn lu ci ab jullit moom amut loolu dañ ko war a xam nun jullit ñi ab jullit sañ ca feet 24 décembre sañ ca feet it 31 décembre ak meneen feet bu yéefar yi feetu ci biir at mi sañu ko ci gën anam nag ndax daa bari nu su koy defee am na ci koo xam ne moom jàpp na ne fii dimul fa yéefar yooyu feetoo rek féetuwut kay man mën na ko feet te tànkam sax fa yéefaree ne ndax bu nekkee ci këram ba noppi di def la yéefar yee def ma ngay feetu lépp loo xam ne day saxal ne ànd nga ci lii yéefar yi def rek ak feet la ci yow moo xam mbubb moo soppi la wala dàll woo jënd bu bees la mbaa parfum bu bees mbaa montar bu bees mbaa mbaxana mu bees ba ci soppi sa cinul kër sax da ngay togg tey reer ndax tey la 31 décembre wala tey la 24 décembre loolu lépp ci anamuk saxal ne ànd nga ak yëfre ci li ñuy def la te loolu ab jur sañu ko. ba ci génneeb télé ci ëtt bi woo gën a yëpp ñu ànd ak yow di seetaan te jubluwaay ba mooy 31 décembre tey la te nii lañu war a def loolu ci anamuk saxal feet ga la te loolu ab jur sañu ko dañ ko koy tere. kon lépp loo xam ne rek luy mandargaal ne yaa ngi saxal ne tey la 24 décembre wala tey la 31 décembre yow jullit bi
sañoo ko boo ko defee rek yaa ngi koy saxal la saxal gi ak jàppale la ci ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom ak i atteem. léeg-léeg nga dig koo xam ne dana yonent yàlla Isa mi nga xam ne moom la yéefar yi màggal kenn la ci yonent yi te ñun dañu ko gëmloo kay kenn la ci yonent yi te jullit ñi dañu leen sant ñu gëm ko ni ñu gëmee sallallahu alayhi wa sallam ndax benn la ci ndaw yi suñu borom yi waaye nag sant ñu leen ñu cay def li yéefar yi def déedéet feet yi nga xam ne dafa dagan ci ab jullit yépp sariya waajal na leen te xam nañ leen muy yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa daan def te bàyyi ko fi ak yi nga xam ne ginnaawam la am te dañoo xool nam daan defee feet yi mu fi nekkoon ñu dëppale leen ak moom ci aw jëfin mooy lu dëpp loo xam ne sunna la mbaa ñu dëppale ko ak sunna loolu lañ mën a jàppee ci lu ab jullit moom feet yi fi sallallahu alayhi wa sallam ma bàyyi yi ci gën a fës mooy kori ak tabaski ay feet lañu woon ci jullit ñi fa hada al yawm yawma iid li kulli muslimin muhsinin said fa hada al yawm yawma aklin wa surbin wa itq xeeti baat yooyu la caan jëfandikoo ngir war na ne jullit ñi yéen a ngi ci bisu feet yooyu mooy yi nga xam ne daana ko dundal jamono bi mu fi nekk leneen lu ci dolli ko nag ci xeeti feet yi ginnaawam te ñu dëppale ko ak sunna loola ci mooy bisi jullit ñi moom laylatul xadar ci la bokk laylatu mawlid nabi ci la bokk ak xeeti màggal yi nga xam ne ñu ngi koy amal di ci fàttaliku nit ñu baax ñooñu di ci yëg boobee ñu am ci bisu kori wala ñu di ko am ci bisu kori ci bisu toos gi te di ko dëppale nag ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee bisu màggal bis yi ci yëpp noonu waaye nag benn boo xam ne da nga ko jeex fekk ca 31 décembre amut baa nga fekk ci 24 décembre loolu yéefar yi ñoo ko saxal def ko suñu feet ci anam yi woo xam ne nag sariya gërëmu ci dara ndax feet goo xam ne saw yaram day sañ a feeñ muy góor mbaa mu jigéen la nga xam ne diine da koy tudde awra ci yow mën ngaa bàyyi mu wuññu ko ci biti ku ko war a gis di ko gis ku ko war a gis di ko gis googu feet sariya xamu ko feet goo xam ne da ngay tëgg ak a fecc góor ñaak jigéen ñi di jaxasoo di jonjoo di sañ a def lu ne ba sañ a àgg fu ne googu feet sariya xamu ko te yooyu yëpp nag yéefar yi dañ koy def ci biir feeru 24 décembre ak 31 décembre jàpp nañ ni ñaari feet yooyu ñaari guddi yooyu du génn guddi ci guddi yooyu goo xam ne dara ñàkk na cee dagan te ah kay lañ ci def lépp dara daganu ci yéefar yi foofu lañ toll ñoom jàpp nañ ne 24 décembre ak 31 décembre lépp dagan pour ñoom yaramu neen dagan na lënkaloo ak koo xam ne teg koo ga pas-pas doxu seen diggante dagan na jonjokku la neex dagan na fecc dagan na naan sàngara dagan na taxawaalu dagan na guddee tëdd dagan na xool lu araam dagan na pour ñoom lépp dagan na te demul noonu mboolem li sariya araam lépp ñoom dañ koy daganal ci guddi googu wala ci bëccëg boobu di ko def ba noppi nag ab jurit sañ a ñëw nekk seen biir ànd ko ñoom di ko def kon ana pas-pasam képp koo xam ne sa pas-pas mi ngi dund dañ lay tere ngay dundal 24 décembre ak 31 décembre rawatina ci anamu dund lii wii nga xam ne moom la ko waa réew mi defee ci yéefar yi ndax am ñoo xam si pour ñu yëg ne ñu ngi feetu 31 décembre faaw dañuy misik ñoom loolu lañ gëm ñoom pour ñoom ñeneen feetu 31 décembre ñàkk xorom mënu caa weesu di ci diglu ay jàng ñoom foofu lañ ne da ngay taal misik yu xumb mbalax mu saf-saf rëjëx yu tàngal ñëpp boo leen ne naan na jigéen ñi sol lu mel nii pour ñoom 31 décembre jigéen wuru ci sol col gu yiw nu mu gàtte baax na nu mu yaraaxa baax na nu mu cikki baax na góor ñi it nekk fu mel noonu ñoom it ñu daje ci barab boo xam ne duñ fa nangoo dégg ko naan def leen li bàyyi leen lii benn barab ci barab yu baax yi dañuy wax majalisu saada amul fenn fu ñu fay nangoo dem ci yooyu déedéet barab yu yiwadi yi nga xam ne bëgguñu ko fanaan def leen lii bàyyi leen lii barab yooyu lañuy tànn barab boo xam ne amul nii lañ war a mel wala ci lii lañ war a ne dañuy tànn barab boo xam ne amul def leen lu baax ak bàyyi leen lu bon
jël barab boobee def ko muy barab bi ñu war a nekk tànn col gu cëkk nag ak gàtt dañoo xaw a amagu wuute tuuti. gàtt mooy loo xam ne daa waroon a jot te jotut cëkk nag mooy loo xam ne aggul sax di gàtt moom nga xam ne la mu waroon a muuru genn walla gëlay muur bàyyi la jees mu ne fu ñu ci biti. léeg-léeg ñu solloo jigéen loo xam ne bu ko solee du xalaata ñu lay sëgg ndax bu sëggee rek musiba am bu toogee aw yaramam ñëpp di ko gis ku ko séentu rek daa fekk nga làngoog moom waaye bu ngeen di jàkkaarloo di gis léppam. kon ñoom duñ tànn barab bu baax duñ tànn col bu baax waaye dolli ca nag duñ nangoo jëf-jëf ju baax. dañuy teg musique te dañuy bëgg buñ tegee musique bi jigéen ñi góor ñu jóg di ko fecc. musique bu nekk nag am na fecc ween woo xam ne moom lañ ko tànnal ngir di ko ca fecc. am na fecc mu xumb moo xam ne rajax-rajax yi day mel ne tuleeg màlle. am na mu digg doomu moo xam ne yëngu ba du bari. am na mu seddu guy yi moo xam ne mu ab tappaloo la laaj yaram yi jonjoo kenn ku ne di yëg ci sa moroom yëg-yëg bu foor boo xam ne day dugal ci sa biirum xel tàbbali ci sa biiru xol leneen lu bukkut ak li la taxoon a jóg. lii am ci ak feetu 24 décembre ak 31 décembre ci ak mooy yàlla ci réew mii kenn xamul nu mu toll dama jëlale nag fa nga xam ne fa la raay ba wulee ñaay muy fa yëfër yi nga xam ne ñoom amuñu mbañum rus sax ci ne du ngaaral na leen seen ndey juró woon ñëpp gis. boo demee ci seen place yi da nga koy gis boo demee ci seen restaurant yi seen hôtel yi seen yaramu neen moom daa dema ba du dafa kersa da nga gis bàyyi aw yaramam ne du mu ci biti doomam di jàkkaarloo moom gis ndey aw yaramam ne du mu ci biti doomam di gis te duñ ci am genn kersa seeni bët tàmm na ko tàmm ba ñi mokkal alxuraan ñàkkee nekk kimtaan fii ci Tuubaa li ko wër ak ci réew mi noonu la yaramu neen dema dem ba dootu kimtaan foofu ci ñoom ngir tàmm bu ko seeni bët tàmm waaye nag luñ ci mën a def lu jiitu 31 décembre 24 bu ñëwee moom dañu mel ne ku rakkaaju day gën a yokk waaye nu ngi leen bàyyiloo xel ne te di jiital suñu bopp feetu 24 décembre ak feetu 31 décembre dafa araam ci ab jullit ak gépp feet goo xam ne yéefar yi moom lañ ko ci biir at mi Pâques yeeg Toussaint yeeg Ascension yeeg yépp ñoo ci yem gépp feet goo xam ne yéefar yeeg moom fi mu ne nii fayda yi nga xam ne réew mi war nañ ko am sax amuñu ko ndax ba fii ñuy wax ak yéen nee nañ Sénégal ay jullit ñoo fi gën a bari waaye ñoo fi gën a ñàkk fayda yi ndax fi mu ne jullit ñoo gën a bari ci réew mi ñoo fi gën a néew kàddu itam jullit ñi ñëw gën a bari ci réew mi ñoo fi gën a ñàkk bopp yéefar yi li ñu fi néew téewul li ëpp ci doxin réew mi ci seenu bëgg lañ ko tënk kon ñun suñu bari ban njariñ lañu amal li waroon am da ngay dégg ñu ne assemblée nationale diw ak parti ñoo fa nekk majorité lu ñu bëgg mu jàll day jàll kon kooku majorité moom amal na ko njariñ ci assemblée ki nekk président de la république su amee majorité biir assemblée dana ko amal njariñ ndax projet de loi bu mu fa indi mën naa jàll ndax moo fa ëpp mbooloo kon amal na ko njariñ waaye noonu jullit ñi suñu ëpp mbooloo ci réew mi ban njariñ lañu amal ban njariñ lu mat di laaj la ban njariñ lañu amal ndax yëfar yi nga xam ne ñoo fi gën a néew ñoo fi gën a nekk minorité ñoom ñoo ëpp kàddu ci réew mi seen bisu feet bu ñëwee réew mi du liggéey te moo ñoo fi gën a néew administration bi Sénégal république bépp bis bi nga xam ne day doon feet ci yéefar yi kenn ci ñoom du ko liggéey kon da ngay xëy toog sa kër te bu dee fukk a toog juróom-ñeentee genn wàll ñëpp ay jullit lañ waaye yéefar yi dañuy feetu moo tax ñu bañ a liggéey ban bis ngeen fi gis bu jullit ñi moom mu doon bisu feet ci ñoom yéefar yi toog na duñ liggéey ndax jullit yi dañuy feetu gis ñu ko fi xanaa muy bis boo xam ne ñoom ñoo ko xeex ba état bi nangu koo def feet lu mel ne Ashura te biñ ko defee yàggut waaye bis yi gis yëpp
donte jullit ñaa ngi julli di feetu itam yëf yi dañuy jël seen bagage dem liggéey. bu Pâques ñëwee nag jullit ñi toog na yëf yi dañuy tey feet la feet boo xam ne yow sa yoon ñëw ci. bu 24 décembre ñëwee ñu toog xëy tëdd naan tey feet la yaakaar ñoo ci nekk. bu 31 décembre ñëwee la même chose. état boo xam ne ab jullit moo ne ca bopp ba gouvernement ba bu doon fanweeri ministre wala ñeent fukk fanweer yaak nangam yépp ay jullit la ñuy doon benn ak ñaar ak ñett lu néew ñoo yoroon ay yëfar mboolem institution yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci république bi yépp ay jullit ñoo ne ca bopp ba yëfar yi gën a néew nag lépp lu xew ci ñoom jullit ñoo ñépp yëg ne tey jii la nangam yëfar yi te ñoom duñu yëgal seen yaram ci dara ci li jullit ñi moom loolu du fayda xeeti fet yi dañ ko war a xoolaat baax saa bu ñëwatee ku ca doon dara ñu bale nga dem feetu ji ku ca doonu dara ñu liggéeyu loo ko loolu muy dëgg waaye tey la 24 décembre kon na ñëpp tëdd dañoo war a feetu jullit bi yor ñàkk fayda gu toll ne xamul boppam yaakaar na lu yëfar yi ne dajaa war a ne daa war a sol lu bon daa war a wax lu bon daa war a mel melkaanu bon daa war a ànd ak jigéen daa war a fecc daa war a tëgg daa war a jaxasoo ñoom lépp lu ko sariya tere woon mu yaakaar ne tey la 24 décembre wala tey la 31 décembre kon léegi loolu dagan na ci moom ana sa pas-pas bi war a dund ci yow kon léeg-léegi da nga seen ñoo xam ne dañuy defu daayira na ñoom 31 décembre musique ñu fecc ñu nangu dañuy jàng xasida luñ ci jublu dundal 31 décembre te loolu daganut dana la ñuy def lu baax la jëmmi bis bi ci boppam moo dund bis boo xam ne dañ ko sañ a dundal ngir yëg ne tey la 31 décembre wala yëg ne tey la 24 décembre loolu ak saxal la ci saxal la bokk léeg-léeg nga gis koo xam ne day soppi ab reeram naan dangay bañ sama waa kër dem di reeri kër keneen ndax nangam déedéet sañoo soppi sab reer te jubluwaay bi doon tey la 31 décembre tax ngay togg salaat ndax tey la 31 wala tey la 24 kon ginnaaw yi daa war a bari yëg-yëg boobu la ñuy bañ ab jullit am ko sañ ngaa togg reer heure bu leen neexee noo bëgg mel ko sañ nga ko naa melaan la ñu bëgg def ko waaye nag pas-pasu dundal 24 décembre wala pas-pasu dundal 31 décembre loolu mooy li nga sëyut yow jullit bi ak loo ci mën a jublu te melokaan yooyu yëpp nag gis nañ ci réew mi ne nii dañu koy jëfandikoo léegi nga gis ñoo xam ne dañuy cotiser ay gone yu góor yu yàqu kii joxe lii kii joxe lii ñu cotiser defar seen fataay invité ay quelques jigéen nee na boo ñëw lii lañ bëgg ku sol lu mel nii entrée gratuite ku sukk mënta mel nii nag juru ngay ñëw tegal leen ay sart am na ñoom caaxaan ba guddi gi sori ñu door a tas jataay ba kenn ku ne dem ñibbi loolu daganut ab jullit day xam lam moom ak lam moomut xam lañ ko doone la dara ak lam doonul dara lam war a jàpp ak lam wutu nangu sax loxoom di ko jege waxuma la di ko téye 31 décembre feete ko daganul ci ab jullit 24 décembre feete ko daganul ci ab jullit ak bépp feet boo xam ne yéefar yi ñoo ko moom tam ne ci biir at mi li ab jullit moomul na ci maandu lim moom mu jàpp ko bu mu dëgër sunna lañ ñu toppaloo lépp li aw yiw Sëñ Tuubaa nee ne mi ngi daje ci biir topp sunna lépp luy aw ay ak fu mu mën a jóge mi ngi ci biir topp bidaa topp bidaa bokk na ci dundal 31 décembre ak 24 ndax sallallahu alayhi wa sallam daw ko def is jumia al xayru fi littibaai wa jumia al charru fi libtidaai lu war a ràññee la nag waaye nañu rek li ma tàmbalee woon sëriñ bi nee na lépp lu rot su sam xel nañ xool mbaxam iman la ak islaam ak ihsaan wala déet su génnee ñett yooyu woote seytaane la buñ ko wuyu li fekk ñu ngi yëgaloon lii rot sunum xel iman la ak islaam ak ihsaan woote suñu borom te woote yàlla àjjana la jëmee képp ku ko wuyu 31 décembre suñu yoon néewu ci 24 décembre suñu yoon néewu ci lundi de Pâques Ascension Toussaint yi yépp seen yoon néewu ci ab jullit amul pas-pas di ko yëg sax waxuma laa di ko dundal ci anam bu mu ko mën a defee nag toog reer ak génne télé bi ci ëtt bi naan nañ xaar ba minuit ndax lii ndax laa sept heures la nangam ji dugg si 2024 sept heures lay dugg si ba ci jënd ay pétard sax topp mbedd mi di tiisal mag ñi di yëngal tawati jàmbur yi di gàllankoor gone yi léeg-léeg nga di pétard bu ne tël fitu mag ñi tuxit nga xam ne karjaak sax mën na ko jaw ni ñu mu wàcc liggéey kaka def moom ma ngi xaxtaay daw di yaakaar ne ma nga ci
musiba yooyu ku ko wattandiku wut bis bu ñu la yooree ci biir bàmmeel da nga xam ne lu dul tege ci aw yoon ak moytu ak tege ci aw yoon ak moytu ak moo ko gën. te jënd pitaar di ko taal ngir yëg ne ñu ngi ci feetu 31 décembre waaye mi ngi dëgmal si ci dundal ak saxal feet gi la bakkaar képp la ci borom di jëlee dala ko ci lam def ca pitaar ba ak anamoo taalin wa léegi ñu seen mag muy dox ñu dox ko gannaaw sànni ko ci ay tànkam mu ne teel mu sampu xelam wala mu tiit muy tooñ bu rëy te tiitaanga jooju lu ne mën na ko caa jëlee jàngoro mën na ko caa nuy jàngoro juróom nelaw ci moom mën na caa yeew am jàppam sax mën na caa toj te lépp ci tiitaange ko indi muy tooñ bu ràññu ko boo xam ne gone gu xong moo ko def gone gu ndaw wala mag mu yaradi ko fu mu tege ab jullit di xam boppam te xam lu koy musal mu di ko ci mu ci góorgóorlu lu koy lor ba mu di ko yan ay àq diggante boromam di ko jural ab coono ëllëg mu di ko wattante ko yàlla na ci yàlla dimbali te dimbali leen ci dimbali jullit ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh